salaamaaleykum gars yi na ngeen def gars yi dafa am loo xam ne maa yaakaar ne yëgu leen ko ci tabaski gi de tabaski gi de ñëpp lekk nañ yàpp ba mu des famille Ndour de xaw ma yëg ngeen comme déet billaay yëg li kiiw leen ko xool leen vidéo bi ñu ñëwaat. C'est trop. gis ngeen vidéo bi man de damaa xamul ci xolu bugaan bi lañ ko lakke xaw ma ci xolu seen TV bi xaw ma dañ ko jox tata bi mu lakk ko boo demee tata bi moo dem engagé lakk ba ndax tata bi moom te lu dara ata gaaruwaale ba tey tamit veeram yi ñuul yooyu muy takk tata bi veeram yi ñuul yooyu muy takk veer yooyu tamit mën na koo trompé nag ndax veer yooyu dafa ñuul de mën naa takk veer yi jàpp na yàpp fi ñuulagul fekk na yàpp boo ñor na ba mu xam waaye daal xolu bugaan bi daal laa jàpp ne moo ko lakk wala tamit ñu boole ñaari xol yi rek xolu bugaan bi xolu seen TV bi ñooñu de seen xol yi fi mu toll nii lu ci waay teg mu xam maa la wax loolu. famille Ndour ku leen yóbbee loolu boo demee tata bi la de boo demee moo ko lakk ci xolu bugaan bi de ñu jël ci xolu waa seen TV bi teg ci day Fatou Ndiaye kii nu mu tudd Aliou Sow Kader Bamba la xaw ma nu mu tudd boo yooyu noonu ak Pouy waaye seen TV rek en général seen xol yi boo demee moom lañ boole xolu bugaan bi lakk ci yàpp yi de mu xam fi mu toll nii kay ku leen jege xam Youssou Ndour nee na nee na c'est trop cuit bu ma Ndour ne ko lii dafa xam ma ne leen lii xamut dafa def doom gars yi moo boobu ñu daan waxtaanee lii lakk la wala xam signification bi ku ko bëgg a gis rek demal seetaane vidéo Ndour ba vidéo famille Ndour bi naa leen ko dugalal signification lii lakk la wala xam foofa la ne de seen yàpp foore kenn xamut lu mu doon doom la doom du lakk du xam doom la